xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD premier ministre bii di Ousmane Sonko démb ginnaaw ba mu amalee akub remaniement ministériel ba noppi njëkkoon naa yëkkati kàddu daal di jaajëfal kii di Jean Baptiste Tine daal di jaajëfal kii di Ousmane Diagne waaye tamit daal di jaajëfal kii di Mountaga Diawo ñi nga xam ne ay ministre lañ woon ci gouvernement bu bees bi te ñooñee mujjuñ woon leen a daal di reconduire ginnaaw bañ daan tabaat ñaareelu gouvernement bi. ginnaaw loolee tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu daal di soññ juróom ci ministre yu bees yi daal di leen di xamal que ne buñ amalee waatee remaniement ministériel ñooñee ministère yi ñuy daal di occupé moom moo ko daal di sabab. si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko kum njëkk a daal di soññ daal di xaar ci moom yaakaar gu mot sëkk du kenn ku dut Yacine Fall mi nga xam ne moom mooy actuel ministre de la justice ci réewu Sénégal ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal ñoom ginnaaw bañ leen tabee ba tey lu bëri si liñ leen daan xaaree dafa nekk di sooxe. li ni mel nag mun nañ see daal di déggee que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa bëgg yoonu réewu Sénégal daal di gaawal procédure judiciaire yi nga xam ne moom moo concerné waa régime président Macky Sall te ñenn ci ñooñee luubaloon alal goo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk te ba tey kenn wokku leen kenn kobosu leen waaye tamit ba tey ñenn ci ñooñee daal di boom ay sénégalais te ba tey kenn kobosu leen kenn wokku leen ñoo ngi toog di dox nu mu leen neexee seeni activité ci réewu Sénégal. waaye tamit ginnaaw kookee keneen ki nga xam ne moom la président Ousmane Sonko daal di soñu du kenn ku dut Moustapha Ndiégue Sarré mi nga xam ne moom mooy ministre de l'emploi et de la formation professionnelle. premier ministre bii di Ousmane Sonko ne emploi ak formation professionnelle daa war a daal di occuper place bu am importance lool ci gouvernement bu bees bi nga xam ne moom lañ tabbuwaat. ne si li ni mel lañ na ma daal di delloo njukkal bu baax a baax askanu réewu Sénégal bi nga xam ne ñoom ñoo leen tàmm daal di leen di tabb daal di leen di teg ci boppu réew mi te ñu ëpp ci askanu réewu Sénégal boobee daal di nekk ay jeunes yi nga xam ne ci uutum xëy lañ daal di nekk actuellement. ne kii di Moustapha Ndiégue Sarré na daal di taxaw temm daal di fexe ba bépp jeune buy yeewoo réewu Sénégal te am ay diplôme war a liggéey que mu daal di nekk ay diplôme yoo xam ne ay diplôme académique la wala ñuy yëngu ci secteur tertiaire bi ne ñooñee ñëpp nañ leen encadré utal leen ay liggéey. premier ministre bii di Ousmane Sonko nag bu yëkkatee kàddu yooyu ba noppi xel yëpp day dem ci BAOS mi nga xam ne day daal di jokk ci ministre de l'emploi et de la formation professionnelle te ñooñee daal di fi initier immigration circulaire te ñooñee ginnaaw bañ sàkkoo ci ndawu réewu Sénégal yi ngir ñu daal di leen di fournir seeni document ngir daal di génn réew mi ñi gisoon ndawu réewu Sénégal yëpp jugandoo woon ndax ñu ëpp ci ñoom seen rêve moom mooy ñu daal di génn réew mi. donc kii di Moustapha Ndiégue Sarré bokk na ci rôle principal am ngir mu daal di fexe ba bépp ndaw buy yeewoo ci réewu Sénégal génn réew mi dootul nekkati rêve am te loolee ngir mu daal di antu faaw ndawu réewu Sénégal yi am liggéey gis seen bopp bu baax ci réew mi bu ko defee duñ bëgg lenn lu dul daal di toog ci seen wetu njaboot ndax ñu ëpp ci ndawu Sénégal yi lu sabab rek ñu daal di bëgg génn réew mi moom mooy dañoo bëgg a daal di teral seeni njaboot te mënuñ koo daal di am ci réew mi. waaye tamit ginnaaw kookee premier ministre bii di Ousmane Sonko keneen kum daal di soññu te mu daal di teeri si ci gouvernement bu bees bi du kenn ku dut Marie Rose Faye mi nga xam ne moom mooy ministre chargé des relations avec les institutions daal di nekk ministre porte-parole. premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di nay soññu kookee ngir mu daal di taxaw temm gën a daal di rataxal relation bu daal di jaar ci ñett pouvoir yu daal di nekk ci réewu Sénégal te muy pouvoir exécutif pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire. soññ boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal jëmale ko ci Marie Rose Faye day yóbbu xelu sénégalais yi ci jàppante bi nga xam ne tout récemment daal di nay jaar ci diggante pouvoir
législatif bi nga xam ne moom mooy waa assemblée nationale ak pouvoir judiciaire bi nga xam ne moom mooy ëmb ñuy liggéey ci magistrature ci réewu Sénégal. te waa assemblée nationale ginnaaw bañ sàkkoo ci waa magistrature bi ngir ñooñee di teewee seeni commission d'enquête parlementaire di taxaw biir assemblée nationale ngir ñu daal di leen di déglu waa magistrature bi bañ ba tëdd ci suuf ne li ni mel mënta am ci réewu Sénégal. te or que ci réewu Sénégal akub député bu fëtee mën nañ ko yóbbu ci kanamu yoonu réewu Sénégal benn magistrat moom daal di koy juger. waaye tamit ba tey ministre de la justice mi nga xam ne ci pouvoir exécutif la daal di bokk kookee am na sañ-sañu daal di digal procureur de la république bi nga xam ne ci pouvoir exécutif la daal di bokk ngir kookee daal di sàkku ci waa assemblée nationale ngir ñu daal di oolu akub ministre ci haute cour de justice bi nga xam ne biir assemblée nationale la daal di nekk. te procureur de la république mi nga xam ne ci pouvoir judiciaire la daal di nekk day daal di jox ndigal président de l'assemblée nationale bi nga xam ne ci pouvoir législatif da daal di bokk ngir mu daal di oolu akub ministre. donc premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa bëgg pouvoir yëpp yu fi daal di nekk bu mu amati limite ñoom ñëpp ñuy daal di interagir seen biir ba képp ku fóote ci ñoom beneen pouvoir bi am sañ-sañu daal di lay laal. ginnaaw loolee tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di nay soñu kii di Amadou Ba mi nga xam ne moom mooy actuel ministre de la culture ci réewu Sénégal. lu sabab nag premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di soññ ko kii di Amadou Ba moom mooy que ne dañ ko daal di tabaale ministre de la culture de l'artisanat et du tourisme. te premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa bëgg ñu daal di jox place bi nga xam ne moom la tourisme war a am réellement ci réewu Sénégal ndax réewu Sénégal réewu jàmm la réewu salaam la te tamit am na ay sites touristiques yu dul jeex yu daal di nekk ci réew mi waaye ba tey exploité wuñ ko comme nuñ ko war a daal di exploité. waaye tamit ginnaaw kookee di Amadou Ba beneen ministre bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di soñu moom mooy ministre Fatou Diouf mi nga xam ne moom mooy ministre de la pêche. lu sabab nag kookee di Fatou Diouf premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy soññ moom mooy que ne léegi pêche dañ cee daal di yokku économie maritime maanaam léegi pêche maanaam napp gi dañ koo daal di bëgg a boole ci pilier essentiel jëmale ko ci économie réewu Sénégal. ci fàttali rek ci domaine pêche ci régime bu bees bi si lañ dàqe woon bateau étranger yu ponkal yi nga xam ne dañ daan ñëw ci géeju réewu Sénégal yi di daan napp jën yoo xam ne sax dañuy aaye ku ko daal di napp ci réew mi. ñooñee nag ginnaaw bañ leen daal di dàqee ba noppi état bu bees bi dafa daal di bëgg a gunge nappkat yu daal di nekk ci réewu Sénégal ngir ñooñee daal di siy génn ba tàmbali di suqali économie réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.